ñu ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp di jox ñëpp seeni wàccuwaay di leen ñaanal di sakku ñaan jërë ngeen jëf taan gu ndaw par rapport ak assassinat suñu frère bi di Baba Abdoulaye Diop fii ca France coow li nag bëre na mais police na def liggéeyam ñi ne mbir yi lan la coow la ca réseaux sociaux yi la tàmmalee ñi ne ñu mu joteel ñan lañu ñi ne ñii di wooye seen bopp ay nationaliste mooy njabootu kii di Tahirou Sarr en quelque sorte Tahirou Sarr nag def na communiqué moom ak waa partiyam wala sax waa partiyam def nañu seeni communiqué indi démenti ñi ne ñiy def li ñu mel bokkuñu seeni parti gannaaw bu ñu dénoncé ñaawteef gi ñoom ci seen communiqué. Ok, on a disconvient pas. Imaginez que en vérité du ñoom ñoo ko def et que du njabootu Tahirou Sarr parce que ñu ko def peut-être amuñu carte d'adhérent wala musuñu participer ci instance su parti gi mais il faut que ngeen d'accord ni virus bi dugg ci ñooñu ba ñi def lu mel ndeyu mbir mi mooy kan mooy Tahirou Sarr yàgg naa leen wax ni idéologie Tahirou Sarr idéologie ku dangereuse la extrémisme baaxul xénophobie baaxul booy politique da ngay indi ay argument yu solide yu toog ci base yu solide yu ànd ak xam-xam connaissance propre la science ci nu ñu war a gérer état ci nu ñu war a organiser état ci nu ñu war a saafara problème yi mais doo focaliser wu ci ay maillons faibles d'une société ou ci benn groupe d'individus ou benn communauté di leen stigmatiser di créer ay stéréotypes matin midi soir pour mën a am lu ñuy wax ascension politique mën a am popularité mën a am buzz boo defee ne ni c'est possible à travers cette démagogie politique nga dem jaare ci nekk président de la république de toute façon Tahirou Sarr c'est peine perdue da nga noppal sa bopp gis nga yow coow li du yow ak waa Pastef coow li du yow ak Ousmane Sonko coow li yow ak ñoo xam ne ay vrais sénégalais lañu vrais panafricains lañu te duñ la bàyyi yoon bi nga dem def lu la neex notre vie s'arrête au moment où on opte pour le silence face aux faits dangereux lan la ñu reyee frère bi lan la def d'abord panafricain la maanaam koo xam dafa gëm ni nit ku ñuul ci boppam dafa war a am jàmm en commençant ci ñu ko faat ñu ko rey déjà ñu ko rey seeni der di der gu ñuul lay défendre kooku est-ce que der gu ñuul war na ko rey est-ce que nit ku ñuul war na ko rey est-ce que nit ku ñuul war na jël bakkanam déjà mooy première chose bu fekkee ñun wér nañu première chose bu fekkee ñun xam nañu lan mooy suñuy vrai combat problème Sénégal du problème immigré du ay problème étranger lu tax suñu économie demul lu tax suñu dëkk doxul homme politique yi la politiciens yi la mooy ñii ñoo xam ne dañu jël politique defee ko lekkee kaay xaalis dundee kaay di salfaañe seeni ressources réew di sàcc di rawale di duul di kàcc di tappale ñooñu ñoo tax réew mi doxul étranger yi buñ leen structuré bu baax buñ leen organisé au contraire ils apportent un plus pour mim réew di Sénégal mais duñu régresser Sénégal donc politique boobu amul base amul fondement politique boobu pour man fooyee suñu xel yi la léegi nag da ngeen gis Tahirou Sarr plénière yi mu def fan yi yëpp seetlu leen musut wax yëkkati kàddu te waxut étranger yi trop c'est trop à un certain moment il faut qu'on se dise la vérité c'est-à-dire que mënuñu naan dañu bëgg a évoluer ba pare bëgg a tënk suñu réew ci ay caaxaan yu mel nii est-ce que ngeen dëgg loolu mënut nekk député da nga koy mat mais doo wéeru ci benn maillon faible société gi pour mën a am lu ñuy wax ascension fulgurante politique nañu wax Tahirou Sarr dëgg il faut que yeneen sénégalais ñi bàyyi seen xel yu ngeen di fooyee gis nga xénophobie day taal réew xénophobie baaxul day indi stigmatisation te ñii tey ñu muy gën a ciblé di pël yi surtout pël yi ñoo xam dañu jógee Guinée Conakry sant yi ñu yor ak suñu sant yi nekk Sénégal lan mooy différence da ngeen di dem sa bu nit bu sant Diallo Ba wala yu mel noonu mun ngeen jaaree ci stigmatiser ko loolu lan lay jur loolu opium du peuple la danger public la donc pour man Tahirou Sarr est un homme politique hyper dangereux xam-xam amu ko de caaxaan la nekkee ci réew mi ci communication politique bu muy def te il faut que ñu wax ko dëgg lii xew ok bu fekkee du ay militant vrai militant parti yoom ñoo ko def ou vrai adhérent parti yoom ñoo ko def nañu jàpp ni ñii ñu ko def idéologie bu muy incarné virus bi moo leen jàpp donc il est en quelque sorte fautif responsable coupable par rapport ak lii xew en plus dafa ñaaw fu mu amee mooy fan bitim réew wax naa leen discours Tahirou Sarr day exposer
étrangers yi sénégalais yu nekk ca diaspora fu ñu mënti ne muy biiru Afrique si yeneen réew yi mais aussi bitim réew exactement bitim réew Europe bitim réew États-Unis Asie fu sénégalais mënti ne da koy exposer xam ngeen lu tax c'est-à-dire que y a la montée en puissance de l'extrême droite ci dëkk yi bëre rawatina ca Europe lu xew États-Unis gis ngeen ko ak Donald Trump ainsi de suite gis ngeen ñu ngi bañal sénégalais yi visa ainsi de suite suba yeneen réew Europe yi ta bu ñu taxee ñu ne sénégalais yi fa ne dañ leen di dax ak dañ leen di bul xatal def leen naka sudul noonu ñun ñu war a résister naan lii du dëgg du yoon dafa war a dax su boobaa dañ ciy ñaaw dañ ciy rus ndax suñu réew li ni mel am na fa. wax naan musul tukki c'est comme si musul dem si diaspora c'est comme si jàngul en quelque sorte ngeen jéggal ma quoi léegi nag am na ñu nekk di yóbbaale parce que am ñoo xam ne ñoom si seeni ADN seeni yar seen éducation dañu mës a stigmatiser ay nit selon gëm-gëm gu ñu gëm wala seeni waaso wala fu ñu jógee nekk ay étranger ñëw mim réew nekk fa ñoom dañu yàgg mel noonu ci yar gi la am na nag bëriwut Sénégal mais am na réew yoo xam ne c'est encore plus catastrophique mais Sénégal am na fa discrètement loolu tax bu Tahirou Sarr yëkkatee kàddu gi ñoom dañ ciy profiter pour jéem a doxal il faut que ñu xamal leen ni réew mi am na lu mu soxla te lu ko téye je le répète encore de plus du étranger dégg ngeen fii réew yi ñu nekk fii Europe nasaraan yi weex tal dañuy jóg di dénoncer système googu goo xam ne am na homme politique yu siy profiter bëgg am ascension politique ñu leen di wax ni suñu problème du ñii ngeen di cibler di stigmatiser matin midi soir ay maillons faibles lañu au contraire ils participent beaucoup dans l'économie du pays yeewu leen ngeen bàyyi caaxaan bu ngeen nekkee te lii ngeen nekkee day tax ba sax ay yeneen sénégalais yu nekk Sénégal sur place te am ay sant même sant que guinéens yi ah ñu nekk ay victimes suba victimes collatéraux mën nañ ko nekk suba parce que lii buñ ko contrôlé wut buñ ko réglé wut mun na jur as jéey suba mun na indi tension violence gu bëre ci société gi te dañ ko war a prendre dès maintenant régler ko il faut prendre le mal à la racine bu leen xaar bu affaire bi jël benn ascension boo xam ne mun nañu ëpp doole pour ngeen wax da ngeen di jóg pour wax ci donc fu mu amee dafa ñaaw ab sénégalais wala ay sénégalais yu rey ab sénégalais buy défendre derom di défendre continent am mais di défendre à ce que nit ku ñuul yi nekk benn ñi bañ a stigmatiser benn communauté bu nekk suñu réew wala stigmatiser benn groupe ci parce que telle nationalité la wala ay étranger la lii dafa ñaaw te fan la amee réew yi nasaraan dañuy wax ñi ngi nii di reyante seeni biir parce que kenn si ñoom nee ne bëggut étranger yi seeni réew te ñoom ñu ngi à l'étranger te bëgg am jàmm à l'étranger est-ce que gisoo leen ni lu ngeen di def yëfu dof la ak ñàkk yeewu la gisoo leen loolu yeewu leen ngeen bàyyi dof-doflu gu ngeen nekkee te Tahirou Sarr di leen ci yóbbu ci politique boo xam ne du xam-xam je le répète encore de plus du xam-xam Tahirou Sarr wax leen ko na dem jàngiwaat Tahirou Sarr wax leen ko mu dem xoolaat plan am Tahirou Sarr wax leen ko ni di ci lii lu mu nekkee lay amee jàmm ci politique ci mim réew di ci lii lay amee pouvoir ci réew mi bu defut attention nekk député rek ci lay yem parce que du lii lañ soxla Sénégal na wax xam-xam na wax ci économie na wax ci politique na wax ci science na wax ci suñu éducation ak yeneen voilà mun na joxe ay solution par rapport ak étranger parce que am na yu bëre yu muy wax waxuma à 100% c'est faux mais yàlla dafa dogal lu muy wax yëpp fekk na Pastef ak programme bi Ousmane Sonko yor ak président am loolu mu ngi ci dañuy bëgg a gëwloo ni Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye ci seen politique gérer étranger yi comme ni mu waree bokk ci maître Bamba Cissé le ministre de l'intérieur fan yi liggéey gu mu nekk di def yëpp yéen gisoo leen ko pour jéem a gérer étranger yu mim réew gisoo leen ko donc bàyyi leen caaxaan yu ngeen nekkee wax leen Tahirou Sarr na wut matière gu solide ci politique mu yóbbu ko ci assemblée nationale comme ni ko Ousmane Sonko doon defee ci jamono 13e législature comme ça au moins buñ ko xoolee mën nañu gëm ni kii am na xam-xam mais bu fekkee day tënku ci étranger yak carte de séjour yak étranger yak matin midi soir je pense que du dem fenn la dul dem dama leen di wax nag gëm leen ma soo leen ma gëmut nañ dem ba ci kanam jërë ngeen jëf